بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla sunu borom julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ak ndokkeel gi saaxibal fadila cheikh muhammadul muntaqa, di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd, may ko wér, di ko jaajëfal ci coono yi. moom nag kenn du ko massawu ci ay coono, waaye dañu koy jaajëfal ndax day faral di wax ne mboolem coono ya nga xam ne da koy sonn ngir liggéeyal sëriñ Tuuba, day liggéeyal sëriñ Tuuba di ko jaamoo yàlla, waaye day jaamu yàlla di ko liggéeyal sëriñ Tuuba. kon kenn du ko massawu, waaye dañ koy jaajëfal te xam ne la muy dund mooy waj'al ibadataka indi ahla min gayriha yaa man ladayhi al ahla waj'al xalaawata al ibadati lada ibadati muxjilatan tajalluda. mbokk yi, xam ngeen ne alquranul karim bi ko yàlla de wàcce ci sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam, baat bi ci jëkk wàcc mooy iqra nag li muy tekki mooy jàngal. loola day wane dayo bi nga xam ne moom la lislaam jox jàng. gis ngeen sunu borom sax di wax ne ndax ñi jàng ba xam ba xàmmee mën nañoo yem ak ñi jàngul xamuñu xàmmeewuñu, hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. bu ñu demee ci ngën ji mbindéef muy sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam, wax na ne dara taxul ñu yónni ma lu dul may jàngale, innama bu'istu muallima. xam ngeen ne sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam teraanga bu ne sunu borom defal na ko, sag bu ne defal na ko, ndax yónni gi mu ko yónni doy na teraanga, doy na sag. mu gën ñëpp doy na teraanga, doy na sag. wàcc ci moom alquranul karim doy na teraanga, doy na sag. rañaane ko doy na teraanga, doy na sag. te bam ko rañaane mu jiite mboolem ñi yàlla yónni, la anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaqawka fi l isra'i wal kullu qad salla. kon teraanga mun ta weesu loolu. mu yéege ko, te bam ko yéegee lam ko xamal moom dong moo ko xam. fa awxa ila abdihi ma awxa. lam fa gis moom dong moo ko gis. laqad ra'a min ayati rabbihi al kubra. muy tànneef loo xam ne mboolem tànneef yi nangu nañ ne mooy tànneef yi. shahida kullu sayidin yuxtaaru bi anna ahmada huwa al muxtaaru. kon sag bi ko yàlla defal ak teraanga yi, ba ko suñ borom di fàttali lim ko defal ngir bëgg mu gën koo sant, yooyu yëpp ma tudd sunu borom tudd ko, waaye xam-xam bi mu ko sol, xam-xam bi mu ko roof, moom rek la suñ borom tudd. mu wax ne wa anzala allahu alayka alkitaba wal xikma wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. kon kooku mooy sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam. bu nu ñëwee nag ci sunu sëriñ cheikhuna ahmadul xadim, dafa bind ne digal naa képp koo xam ne da nga aju ci man ngir jëmme yàlla, muy góor muy jigéen, na xamlu li nga xam ne mooy ay war-waram ci diine. man nag lay sama wàll mooy ma warlu leen téere yoo xam ne su ngeen bëggee jàng man koo jàng. loola maa ko warlu te danaa ko def. te bam ko waxee itam dafa wax ne njàng mi amu ci góor, amu ci jigéen, amu ci mag, amu ci ndaw, na ñëpp jàng. mu ne wa kawnahu saadata sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani. bi muy sanc dëkkam bii nag muy Tuuba, dafa am loo xam ne mën nañ ko wooyee feuille de route bu Tuuba. mooy lim bëgg ci dëkk bi lépp da koo ñaan ci dëkk bi. te loola lam ci jublu mooy bu ñu laxasaayoo góorgóorlu ba dëkk bi mel na mu bëgg, dëkk bi day defar réew mi, te réew mi bu defaroo mën naa defar àdduna. mu ne ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wad diini wa daara lirtiqaa waj'alhu da'ban maskana taallumi
wa mawdia alfikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. kon li mu ñaan ci dëkk bi bisub tey bii wane na ne ñaan nga nangu na. mbokk yi xam ngeen ne réew yi nga xam ne dañoo avancé ne ca kanam ak tam démb ak barki démb civilisation yi ngeen dégg yëpp la ko maye woon rek mooy xam-xam ak jàng ak gëstu. kon réew yi nga xam ne ñoo jiitu ci àdduna la tax ñu raw mooy xam-xam ak jàng ak gëstu. moo tax sëriñ bi ci njëlbeenam dafa samp daara di jàngaleel boppam ba mu demee nag ba mbiram gën a yaatu mu yaatal ko samp ay kàngam yoo xam ne xam nañu la ñu war a xam mel nañu nañu war a mel ñooñu nag di jàngale. ñooñu nag seen jàngale ma la ca soqi ko ci ay fóori ak ay kaang mbooloo lañu, ndax ku fa jóge da ngay samp daara. ñooñu dem ku fa jóge samp daara moo tax réew mi fees dell ak i kaang fees dell ak i fóori. mën nañoo tudd ca daara yooyee daara yi borom Cham Maam Mor Jaara, daarul Moxti nag kër maam Cerno Birahim, wala Gede kër Sëriñ Mbàkke Buso, wala Ndaam kër Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, wala kër Sëriñ Xamsatu Jaxate, wala kër Sëriñ Mouhamadou Lamine Gay, wala Sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaareem, Sëriñ Muxtaar Binteloo, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, wala jumaay Tuubaa ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadil Mbàkke moo fa samp daarul maarif al islamiya teg fa Sëriñ As Jaxate mu fay jàngale. man mii moo ma jàngal ne ma neel baaba ne ma bàyyil. daara Sëriñ Moor Mbay Siise Mbaakool fépp daara la, Njatara fépp daara la, rawatina kër baay Sëriñ Njatara. Sëriñ Jëmbu Siise njabootuk Sëriñ Malik Basin, njabootuk Sëriñ Moor Xëri Si, njabootuk Sëriñ Ndaam Buso mu Mbar, Sëriñ Mahamadan Koso, Sëriñ Mbay Buso Paraam, Sëriñ Abibu Mbàkke nag, Baay Cheikh Sey nag, Alaaji Sëriñ Buso Ilimaan nag, ak nag al Azhar muy daara Cheikh Mouhamadul Mourtada, wala kër Sëriñ Shuaybu Mbàkke, wala kër Sëriñ Saalixu, wala daara Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, wala daara Sëriñ Mbay Longoor, wala daara Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Abdul Qudus. su ma limee duma matal, damay joxe rek ay misaal. mbokk yi, Cheikh Mouhamadul Muntaqa bisub tey bii ku xamul da ngay defe ne lii mooy digganteem ak daara, waaye ak yàgg ak daara. daarul minan Saalum la fa génne xam la ñu war a xam, mel nañu war a mel, kenn xamul nu ñu toll. boo demee Tiib ña fa génn kenn xamul nu ñu toll. nga dem Mbul ña fa génn kenn xamul nu ñu toll. Poroxaan nag daara Maam Jaara ña fa génn kenn xamul nu ñu toll. boo demee nag daaru Tanzil ci kër gu boppam bi am na ci wet ga daara joo xam ne 1997 la ko sos. daara la joo xam ñu bari xamuñu ko, muy daara joo xam ne ña nekk ca daara ja mu gàddu leen seen lépp, seen dëkkuwaay, seen col, seen lekk, seen naan, seen paj, te jege nañu 400. loolu ñu bari xamuñu ko. bokkut ak nag ña nga xam ne dañuy jàng di ñibbisi di jàng di ñibbi seeni kër te jege nañu 200 nit. Tukaar nag dëkk la boo xam ne ma nga ci siin, sunu mbokki séeréer yi ñoo fa nekk, waaye ba mu ko sampee xar baax da caa feeñ, ndax góor ña ak jigéen ña, mag ña ak ndaw ña dañoo fàq di fa sàkku si xam-xam, di fa jàng si alquran. loolu bokk na ci liggéeyi Cheikh Mouhamad al Muntaqa Mbàkke. jaamia bii mu doon ubbi nag tey, ki nga xam ne nag moo ko fàkk, moo ko sëkk, moo ko tàmbali, mooy borom fitwa, mooy jàmbaar ja, mooy borom xol bu rëy ba, mooy murit ba, muy a Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke. ba mu génnee àdduna nag mboolem ku toog jotaayu Cheikhul Xadim yaa nga doon bàyyi xel daara ji, di ko xalaat, di ko waxtaane, di ci wax say yéene, waaye ndek booba ab denc la boo xam ne dafa am ku ko yàlla dencal. kooku mooy kan? mooy a Cheikh Mouhamadul Muntaqa. Sëriñ Muntaqa nag da daan sàkk bis yoo xam ne da cay dajale ñiy jàng ak ñiy gëstu ak ñiy jàngale, di leen jukkal, di leen teral, di leen bàkk, di leen kañ. waaye bisub tey bii nag sëriñ bi na nga xam ne ñooñu nga doon bàkk démb ñoom ñoo dajaloo tey, ñoo lay bàkk, ñoo lay njukkal, ñoo lay kañ, ñoo lay xamal ne ñu ngi ci sa ginnaaw, fas yéene ànd ak yow ci liggéey bu rëy bii ngay liggéeyal Cheikhul Khadim. di la ñaanal nga yàgg fi te gën a wér, te lépp loo tàmbali yàlla na ko yeggale. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. lii mooy kàddu yi nga xam ne
amoon naa ndigal ngir jottali ko ca bis ba, waaye ginnaaw bi ay gàllankoor ko ba mënuma ko jottali ca jataay ba. waaye nag boo ko jaarale fii dana mën a tasaaroo ba képp ku ci war a jot ci. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.